mbokk ngir daray Thiénaba TV du la rëcc bësal abonné bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am. استقل بشرعه بها يسعد الآوي إليه فيسعد. اللهم صل على محمد سيد البشر وسافع المصطفى في الماسر ورثنا هدى عنه فأكرم بإرثه ورثنا هدى عنه فأكرم بإرثه فبنزله أفنى حياة وبسه فكم تاب من خلف به بعد خبزه ترى الناس درا سيرقه يوم بعثه ولكنه في الناس للناس خسدوا. وسافع المصطفى في المازر أحاسده مطئن عائشة أنكدو ko gisee macha allah Thiénaba TV.com ànd koog macha allah Baye Serigne Thiénaba Baye Alxasan Seck di ko ñaanal yàlla gudd fan ba ànd ak wér di nuyu imaamu ratib bu Thiénaba Serigne Cheikhou Amadou ak imaam yi nga ko bokkal ñëpp Serigne Alsane Niane chef de village bu Thiénaba ak chef de quartier yi nga ko bokkal ñëpp macha allah doo leen gisee délégation bu am solo bi ngeen xam ne am na lu xewati Serigne Thiénaba Baye suñu Baye Alxasan Seck moom mooy jaala ji xalifa bi nga xam ne moom moo noppalu fan yi sa Yoof macha allah rabbi mu def délégation bu am solo war a dem jaala ji ñi nga xam ne fa tabarakallahu ñoom ñoo am xew-xew boobu macha allah ngeen gis kilifa yi macha allah gis nañ ci Serigne Alsane Niane Seck chef de village bu Thiénaba wante porte parole am Serigne Cheikhou Seck moom tamit mu ngi si délégation bi wante Serigne Baye Madické Seck macha allah Serigne Baye Diop Seck ba mu ngi noonu gis ngeen ko macha allah rabbi wante ki nga xam ne mooy Serigne Gora Seck imam moom tamit mu ngi si délégation bi Serigne Sada Seck mu Serigne Baye Mbaye Seck moom tamit mu ngi si délégation bi Serigne Ibrahima Seck bu Baye Abdourahim macha allah moom tamit mu ngi si délégation bi wante ki nga xam ne mooy Serigne Mohamed Seck fa tabarakallahu moom tamit mu ngi si délégation bi wante Serigne Alpha Ba macha allah moom tamit mu ngi si délégation bu am solo bi wante ki nga xam ne mooy Serigne Aliou Ndoye macha allah nga xam ne fu Serigne bi dem rek macha allah moom tamit mu ngi si délégation bi moom tamit fa tabarakallahu mu ngi ànd ak ñun si wàllu délégation bi nga xam ne ñoom la ñuy àndal Serigne Aliou Ndoye rek la ñuy àndal si li nga xam ne mooy liggéey bu am solo boobu nga xam ne Serigne Aliou Ndoye mu ngi nii macha allah rabbi Serigne Aliou Ndoye fu xalifa bi dem rek macha allah taxawaayam wante si organisé beeg fa tabarakallahu si xalaat bu rafet bi Serigne Aliou ban gis-gis nga am ci yoon. gis-gis daal mooy l'histoire viendra lii mu ngi may fàttali Maam Raan bi mujjee ñëw Thiénaba yaakaar naa ne Baye Alpha faatu woon mu ko doon jaale si keroog dañoo àndandoo weex tàll maa ngi koy wax léegi tàlla kaalaam gu ñuul ak gu weex ga fi ne mu ngi mel ni maa ngi koy gis waa laayeen ñëw fii weex tàll sikar fi sikar soo xam ne ànd ak moom dugg ci kër gi keroog ñi ci biir suuf sax yëg nañu waa laayeen jaale si nañ loolu nag macha allah moo répété wu tey ñun tam ñu fas yéene ànd ak Baye Serigne Assane Seck dem masawu leen ñeewante leen boole ko ak ñoom tiis bi ak naqar bi naqar sax amul ndax ab julli moom léppam bànneex la kon macha allah ndam li ngeen daan am ci découvrir programme yi bu ngeen daan am nag yàlla ngeen ko am ci ndamul tey li waaw ndax yéen si seen télé bi télé maam Ahmadou Ndaak Seck la kon bu xalifa bi jógee fas yéene jaala ji laayeen organe de presse bi nga xamante ni organe de presse Mamadou Ndaak la ngeen ànd ak ñu fas yéene jël lu fay taataan ci ay wax lu fay image ngeen jël ko yàlla gën leen a bàyyi xalifa bi gën leen a bàyyi njabootu Thiénaba kenn saa sam tey daal mbokk jóg na jëm ci mbokkam taala jërëjëf Seydina Aline si kàddu yi am solo yooyu nga xam ne yëkkati nga ko si yoon bi nga xam ne fa tabarakallahu ñu ngi koy ànd ak xalifa bi Baye Assane Seck di jaale ji fi nga xam ne mooy Laayeen gis ngeen oto yaa ngi noonu wante xalifa bi mu ngi génn porte parole Serigne Cheikhou moom tamit ngeen gis ko noonu macha allah wante Modou Cissé si coordinateur bi macha allah def liggéey bu am solo ànd ko ñun du ko defee nga gis Ibrahima Dieng fa tabarakallahu mag ña nañ àndee woon rek fa tabarakallahu noonu ngeen gis Baye Serigne Diop mu ngi si délégation bi kon li ma leen wax sànq mag ña nañ àndee woon maam Daawur Diop
Amadou Ndak ni Mame Daour Diop fa tabarakallahu ngeen gis délégation boobu nga xam ne ñoom lañu àndal ci liggéey bu am solo bi nga xam ne liggéeyu Serigne Thiénaba la wante liggéey Mame Ahmadou Ndak la liggéeyu Cheikhou Tidiane la wante liggéeyu mag ñi baax ñi la du ko defee rek macha allah ñu ànd ak thiénabatv.com ànd ak yéen ci délégation bi nga xam ne ñoom ñooy ànd ak xalifa bi suñu maam Assane Seck du ko defee taala ñu teg foofu suñu loxo ba si kanam incha allah. ba tey rek noonu la ñu àndee ngeen gis oto yi noonu départ nañ pour jëm laayeen nga xam ne fa tabarakallahu kóllëre Thiénaba lañ wante tamit macha allah rabbi gis nañ ni jaxasoo Thiénaba tey xalifa général jugal boppam ni fa tabarakallahu gëdd bi nga xam ne jox nañ ko Thiénaba dinaa leen ko jox ba mat sëkk ànd ak samay njaboot ànd ak samay taalibe ànd ak samay xarit noonu la suñu bàyyi Alxasan Seck def ànd ko porte parole am Serigne Cheikhou Amadou Seck mu bàyyi Alpha Mamadou macha allah wante ànd ak Serigne Alsane Niane Seck chef de village bu Thiénaba ak chef de quartier yi ko bokkal ñëpp ànd ak ki nga xam ni mooy Serigne Ibrahima Seck bu Baye Abdourahim Seck macha allah rabbi wante ànd ak Serigne Baye Diop Seck bu Baye Serigne Talla Xaar ànd ak Serigne Adama Seck bu Baye Serigne Talla Xaar si taxawaayu am solo yi ànd ak ki nga xam ni fa tabarakallah mooy Serigne Gora Seck imam mu Baye Seen Xujja moom tamit taxawaayu am solo yooyu moom tamit noonu la ànd ak xalifa bi fa tabarakallahu ànd ak Serigne Mohamed Seck taawu Serigne Souleymane Seck borom xaas ànd ak moom si délégation bu am solo boobu nga xam ne fa tabarakallahu Serigne Mohamed Seck bu Baye suñu Baye Modou Seck fa tabarakallahu wante ki nga xam ne mooy Alaaji Baye Serigne Diop macha allah moom tamit bokk na si délégation bi di setu Mame Daour Diop fa tabarakallahu ngeen gis rek délégation bu am solo boobu nga xam ne ñoom lañ àndal Serigne Aline Ndoye mu Baye Mbaye Ndoye macha allah rabbi moom tamit si taxawaayam si Serigne Thiénaba gis nañ ko si délégation bi ki nga xam ne mooy Serigne Pam Mor Gueye fa tabarakallahu moom tamit gis nañ ko si délégation mu ànd ak Serigne Thiénaba macha allah rabbi Serigne Baye ma dikke Seck mu Baye Ousseynou Khoudia fa tabarakallah moom tamit bokk na si délégation Serigne Thiénaba bi macha allah wante fa tabarakallahu Serigne Ibrahima Dieng fa tabarakallah si wetu Serigne bi wante njabootu Serigne bi Serigne Ma Jooja Seck ak Serigne Sidi fa tabarakallah Serigne Gora ak Serigne Alek ñi ñu ko bokkal ñëpp fa tabarakallah kon doo leen gisee nit ñi nga xam ne délégation bi def am na solo lool Serigne Thiénaba bàyyiwul kenn fa tabarakallah ànd ak sécurité bi macha allah rabbi kon nga xam ne Serigne Thiénaba macha allah jël na bis bi fa tabarakallah jox ko ñi nga xam ne ñoom ñoo ko moom pour ànd ak ñoom naqar bi nga xam fa tabarakallah daloon na si ñoom Serigne Thiénaba macha allah rabbi yàlla fayal ñu ko si daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Serigne Ma Anta Ndiaye macha allah moom tamit mu ngi si délégation bi di safaru di muhaddam fa tabarakallah Ma Anta Ndiaye moom tamit mu ngi si délégation bu am solo boobu ante Serigne Abdou Rahim fa tabarakallah mu Baye Mori moom tamit mu ngi si délégation bi Serigne Sada Seck bu Serigne Mbaye Babacar fa tabarakallah Baye Mbaye Seck moom tamit mu ngi si délégation bi di njabootu Serigne Abdou Karim macha allah rabbi kon ni ngeen ko gisee Serigne Alpha Ba moom tamit mu ngi si délégation bi kon ni mag ñi daan àndee duñ dee génn xool njaboot gi xool taaliba yi xool mu xaddam yi fa tabarakallah noonu la délégation Serigne Thiénaba bi toll kon du ko defee rek ñu ngi nii àndandoo dem fa nga xam ne mooy laayeen macha allah du ko defee ñu Serigne Ndiaga Seck bu Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck fa tabarakallah moom tamit si délégation bi la bokk kon gis ngeen noonu yéeg nañ tëli bi pour dem jàkkaarloog ñi nga xam ne fa tabarakallahu rabbi ñoom lañ àndal du ko defee rek ñu teg suñu loxo foofu ba koroog ñuy dem incha allahu rabbi أحاسدهم إن عيشك أنكدو فها هو في الدنيا وفي الدين سيد يقاد به جيش ويعمر مسجد لها الشرك منهما أشرفي مهند ورمح ليلي وسهم مسدد اللهم صل على محمد سيد البشر وصفي المصطفى gisee macha allah ñu ngi fii si li nga xam ni mooy
yoon bi nga xam ne ñu ngi ko ànd ak xalifa bi macha allah rabbi ngeen gis délégation yu am solo yooyu nga xam ne ñoom la ñu àndal fa tabarakallahu ànd ak Serigne Cheikhou Amadou gis ngeen ñu ngi si station bi solal oto yi gasoil bi nga xam ne macha allah rabbi tey jii ñu ngi si wetu Serigne Alsane Niane chef de village bu Thiénaba macha allah nga xam ni fa tabarakallahu si délégation bi la bokk ngeen gis délégation bu am solo boobu nga xam ne macha allah Serigne Alsane Niane Seck chef de village bu Thiénaba fa tabarakallah ngeen gis mu ngi noonu ànd ak xalifa bi fa tabarakallahu wante ànd ak ki nga xam ne mooy Serigne Jibrilu Seck macha allah rabbi Serigne Alsane faaw nga am si tuuti kàddu ndax xalifa bi lañ àndal tey ji war a dem fa nga xam ne mooy Cambérène ci xalifa bi war leen a jàll ñoom tamit ban kàddu nga sànni waaw. xalaat ñaan dem ak jàmm ñëw ak jàmm rek yoonu farata la yoonu sunna la yoonu dox bokk la yoonu jokk wala la diggante Thiénaba ak Layeen muy diggante bu yaatu diggante bu yàgg boo xëy mag ñi ñoo ko sosoon te yonent bi sallallahu alayhi wasallam da wax ni ku génn àdduna nañ ko gunge nañ ko wétali nañ ko jàll ji bàyyi sëñ bi nag jokk wala la woowu démb ak tey dem rek yoonu ziar yoonu ndokkeel yoonu ñaan waaye yoonu jokk wala le man ak incha allah ci dañ ak sakala xeer jërëjëf macha allah gis ngeen Serigne Alsane Niane chef de village bu Thiénaba wante tamit ñu ànd ak ki nga xam ne mooy Serigne Madiodia Seck di taawu xalifa bi macha allah gis nga délégation bu am solo bi nga xam ne tey jii bàyyi Serigne bi ànd na délégation bi tey ban contentement nga am si délégation bu riis bi nga xam ne ànd nga ak ñoom. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah laaj taala ñu ngi lay nuyu bu baax di am mbégte mu yaatu ci délégation bi. sëriñ bi préparé ko fan yëpp mu nekkoon ci yoonam wi nga xam ne dafa waroon a jaale jee mbokkam mi nga xam ni moo fi jóge barki démb fële ci Laayeen yoon wi nag jox na ko gëdd ndax bi mu ko dalee waaj ba léegi loolu la ñuy soññee ngeen def ci taxawaay bu mat sëkk jox ko gëdd gu mat sëkk ndax ka fa jóge nitu yàlla ku mat sëkk la taxawaay bu mat sëkk la amoon ci diine ji tey ji nag ñu am taxawaay bu toll ne dem jaale ji ko ànd ak njaboot gépp kenn desul kër gi ñëpp a ñëw taxawaay bi rafet na yéen ñu ngi leen di sant ci taxawaay bi yàlla yàlla doon leen a taxawu ci barke yonent bi jërëjëf ci taxawaay bi kontaan. jërëjëf Serigne Madiodia si kaddu yi am solo yooyu nga xam ne yëkkati nga ko fa tabarakallahu di kaddu mbégte wante tamit di kaddu tiranga macha allah ki nga xam ne mooy Serigne Mohamed Seck bu Serigne fa tabarakallah Serigne Mohamed Seck mu ngi noonu di doomu Baye di doomu Serigne Souleymane Seck borom xaas dégg ngeen kaddu yi am solo yi Serigne bi sànni woon korok si ndaje ba wante ji mu bàyyi lépp ànd ak moom tey ban yëg-yëg nga am si bis bi. waaw yëg-yëg biñ ci am rek mooy njaboot moom. day yëg ni njaboot la bu yëgee ni njaboot la rek kilifa nangu koo uuf nangu koo bàyyi xel nangu koo nemmeeku nangu koo fàttaliku nangu koo ñaanal nangu koo boole ci ak njabootam yàlla dogal Serigne Thiénaba di Baye Assane Seck nangu nañ dogal boobu moo tax bi sunu waajur xewlee ñu dem fa moom it mu ñëw sagal ñu ci poosam sagal ñu ci jox Serigne Madiodia ndigal ngir mu indi ay teraanga yi mat na waaye doyatul mu ñëw sagal ñu ci jëmmam doyatul mu ñëw sagal ñu ci ay kaddu yoo xam ne wax ko ci sunu waajur ñun njaboot gi wax jooju xalifa bi wax ci sunu waajur ab bind la ci ñun dañ ko war a jël ñun njaboot gi jàng ko tari ko ba fu nu jëf baa nu wax xalifa bi waxam jooju dafa war a dëppoog wax ji mu wax njaboot sëñ Souleymane jëf ko loolu rek lañ ci jàngat duñ ci gis sunu bopp duñ ci yëkkati sunuy mbagg lu dul ak soññee la ci sunu digganteeg kilifa yi waaye ci sunu digganteeg njaboot gi waaye su di sunu digganteeg taalibe yi ngir mën koo royee ci sunu waajur nga xam ne xalifa bi saa bu déggee nu wax wala mu gis ñu jëf danaan waxoon naa leen njaboot sëñ Souleymane nii lañ mel loolu rek lañ ci jàngat xalifa bi yàlla na fi yàgg te ànd ak wér sunu xol sedd na sunu xel dal na yàlla dogal nag muy dem Laayeen taam wax ñu ko Serigne Madiodia ak porte parole ñu waaj ànd ak Serigne Modou Seck sunu xarit sunu soppe ak Baye Serigne Diop ñu ànd fas yéene leen a gunge ci zahir ak ci baatin yàlla nañ dem ak jàmm ñëw ak jàmm wàllu diina ji la muy njaalum Serigne Thiénaba ci ahlu Laayeen yàlla na yàlla nangu te barkeel barki yonent sallallahu alayhi wasallam. jërëjëf Serigne Mohamed Seck wante Serigne Baye Diop Baye Serigne Diop yan kàddu ngay sant si délégation Serigne bi war a dem Laayeen. dana sant yàlla bu baax di ñaanal Baye Serigne Assane Seck yàlla na yàlla yàggal ko fi te mu ànd ak wér symbole gi ñu ànd maanaam mbooloo gi ni mu amee qualité mboolem kuy njabootu Serigne Thiénaba yaa ngi ci biir mboolem kuy muxaddamu Serigne Thiénaba yaa ngi ci biir ngir représenter diine ji loolu rek premier acte la boo xam ne du ñu ci ndokkeel bayaas
waaye ñu jëm ci loo xam ne représenté diine ji moo tax ñu koy def mooy mbirum kóllëre jaal xalifa Seydina Limaamul Mahdiyu Laay nga xam ne diine jépp la demal comme Thiénaba këru diine la kon faaw mu dem représenté diine ji def njaalam waaye kër Seydina Limaamu dañoo am kóllëre ak kër Cheikh Thiénaba Maam Amary Ndak loolu nag yàgg naa am laa xarwa kon yàlla nañu yàlla may ndam dem gi yàlla na seddu guy wàññeeku gi yàlla na seddu guy lépp lu ñu fay yéene muy dundal mbokk dundal kóllëre taxawal diine ji yàlla nañ ci yàlla defal ndam bàyyi sëñ Assane Seck daal lii mu def daal acte bu fort la ndax benn xalifa jugagul dem jaale ji Ahlu Laayeen première fois premier acte xalifa bàyyi sëñ Assane Seck bu Thiénaba moo ko njëkk a def loolu rek acte la boo xam ne ñu ko def. jërëjëf macha allah. délégation bi la bokk macha allah tey ji ñu ànd xalifa bi pour dem Laayeen tey ji ban yëg-yëg nga am. alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah inna lillahi wa inna ilayhi rajiun waaw ñu ngi nuyu bu baax bàyyi si leen Thiénaba di ko ndokkeel di ko ziara ko ñaanal yàlla yoonu wii muy doxi yàlla na yàlla defal ko ci ndam mu yoon woo xamante ni mag ñi yàgg nañ ko dox bàyyi ak maam yi ba ci moom tey mu ko dox diggante Laayeen ak Thiénaba seen relation yàgg na lool ki ci ginnaaw rek mooy sëñ Alpha Mamadou Ba di surtout maam Limaamul Mahdi bi mi ngi waxtaan wax ju am solo ci diggante Seydina Limaamu Mahdi ak maam Alassane Diaw mi wuy juru maam Limaamu kon relation bi yàgg na di rafet ba sunu jamonoy tey ji sunu baay Assane Seck nekk xalifa bi tombeek sëñ Duudu Maxtaar di doomi Baye Seydina Mandione nelaw mu ànd ak ay doomam ànd ak ay taalibeem ànd ak ay muxaddamam ba séene ko jàlle ji loolu la mag ñi defoon maa ngi fekkee sëñ Sidi Baye Sidi Thiaw bi mu nelawee noonu la ñu defoon Baye Ablaye Thiaw bi mu nelawee noonu la ñu defoon kon fa tabarakallahu bu Baye Sidi Maxtaar nelawee fa tabarakallahu Baye Assane def loolu wat ca wati duwa yàlla nañu yàlla yóbbu ci jàmm dellu fa ci jàmm barke alquran allahumma salli ala sayyidina jërëjëf أحاسدهم إن عيش كان كدو أحاسدهم إن عيش كان كدو فها هو في الدنيا وفي الدين سيد يقعد به جيش ويعمر مسجد لها الشرك منهما أشرفي مهند ورمح رديني وسهم مسدد اللهم صل على محمد سيد البشر وسفي المصطفى في المسر فكم أنة للمشركين وأهد فكم أنة للمشركين وأهد وقد هد من بنيانهم كل ردهة يقربها في اللحظة صنع برهة دفعنا به عنا دجى كل شبهة إذا انتظاها البرهان فلتلكم محمد اللهم صل على محمد سيد البشر وسبع المصطفى في المسر تخلص للتبليغ عن خير فهتنا تخلص للتبليغ عن خير فهتنا وللحق والتحقيق من خير شبهتنا ولما تناهى بطعم وفكهتنا دخلنا به في الدين من كل وجهتنا فكل سبيل فيه أحمد يحمد اللهم صل على محمد سيد البشر وسفي المصطفى في المسر هو الملهم المحال gis ngeen délégation bi nga xam ne ñoo fi teewal Serigne Thiénaba fii si Dakaru Ndiaye muy suñu baay Ibrahima Ndiaye macha allah Diagne di am taxawaay bu mag fii si Thiénaba ak li ko woon su ko defee rek macha allah rabbi moom la ñuy jox kàddu gi rek incha allah mu wane mbégteem si yoon bi nga xam ni moom la ñu ànd ak Serigne Thiénaba mu war a dugg Yoff ñu ngi nii Yoff ñoom ñu teeruñu pour ñu mën a départ.
salaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi leen di ziyaara bu baax di leen nuyu di leen ñaanal yàlla di sàkku ci yéen ñaan waaw di am rek kontante ak mbégte tey jii responsable yi ci Ndakaaru yëpp xalifa bi woo leen sant leen ñu mobiliser wu xaar ko fii ci Yoof ñu àndi dem mu jaale ji mbokkam ma ca Yoof sëñ Mokhtar Laay mi génn àdduna mbokki Ndakaaru yëpp tey seen responsable yëpp ñu àndi nii teew bokk benn bërëb bu ñu yendu di fa waxtaan ba heure bi ñu bokk ñëw teeru fii xalifa bi fas yéene dem ba Yoof jaale ji xalifa bi di ci am kontante wu ba ak mbégte nag ñoom Alaaji Papa Dieye ak Assane Seck ak Alaaji Mokhtar Diop ak Maguette Diop ak responsable yi ñoom Papa Ndiaye baax yaay kenn manqué wul ñoom ñëpp ak Mass Thiam Baye Ale Thiam ñun ñëpp ñu ngi fi agsi nañu fii nag ci sel bi fii ci Auchan bi ci Yoof fas yéene jubali nag ànd ak xalifa bi jiital ko gunge ko mu jaale ji mbokkam ma jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatulah yéen waa Thiénaba TV ñu ngi leen sant di leen gërëm. jërëjëf Serigne Ibrahima Diagne si taxawaayu am solo yi wante suñu papa Dieye macha allah rabbi moom tamit si taxawaayu am solo yi nga xam ne am na ko fii ak Thiénaba ak Thiénaba Kajoor macha allah tey jii ñu teewal Serigne Thiénaba fii si Dakar ban mbégte nga am si gis. kontaan ki rek te xam ni ñii rek la nag diine moom lii la laaj bu soxla yëpp jeex na diine rek moo taxaw. te kon nag bu fekkee Baye Assane dafa jóge di jaali mbokkam ñun ñu jóg gunge ko loolu du dara lu dul rek kontaante ak mbégte ak ñaanal yàlla ki génn àddina yàlla dugal ko ca àjjana ya gën a kawe yàlla na ko yàlla def bi jaay sidna Muhammad booloo mépp teew nañ nag tubaarkalla rafet na lool wax dëgg yàlla jërëjëf. jërëjëf Baye Pape Dieye macha allah si taxawaay am solo yooyu nga xam ne defal nga ñu ko fii si yoon bi nga xam ni Serigne Thiénaba lañ ko ànd wante Pape Mor Gueye macha allah rabbi muhaddamu Seexu Thiénaba ànd ak délégation Serigne Thiénaba maam Serigne Baye Alxasan Seck tey jii ñu nekk si yoon bi ban mbégte nga si am. waa asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu maam Daour maa ngi lay nuyu di la ziyaara di sant yàlla bu baax sànq rek la seetlu sama yaram mu daw. sama xel dafa dem ci keroog bi ñuy indi Baye Alpha Mamadou Seck ndeysaan muy jaale si Yoff fii sama xel nekk ci loolu ñu jógee kër Baye Mbaye Saw convoi bu gudd ñuy sikar bi ñu ñëwee ba génn buntu Pikine mu taxaw ndeysaan nijaay ma doon wàcc topp convoi bi ndekete Baye Alpha ci man la ko yónni mu ñëw ba sëgg ci man daane ma sëriñ bi moo ma yónni ci yow ma ne ko lu mu wax mu ne ma nee na sikar boobu ngay sikar noonu ba keroog ngay génn Yoof bul ko changé na nga ko sikar ñuy dem ba ab jamono Serigne Mamadou Li Seck nekk xalif généralu Thiénaba ñu ànd ak moom tourné nekk Mbuur Baye Modou Li daal di yónnee ci man fekk ñuy sikaraat même sikar mu daal di yónnee ci man ni naa ko wuy sama ñëw mu ne ma sikar boobu ngay sikar ndax xam nga nu mu tudd ma ne ko déedéet xaw ma ko de Seck mu ne ma jazbul xulub la tudd dee leen ko faral di sikar yooyu la sama xel dem sànq nii ci yoonu biñ ci nekkee waaye li am solo yëpp mooy ñi nga xam ne ñoom lañ fi daan gunge te ñu génn àdduna di suñu kilifa yooyu yal na yàlla yokk seen leer yal na yàlla dugal leen ci àjjana ya gën a kawe te taas lu ci seen barke. sunu kilifa gii nuy gunge itam di bàyyi Serigne Assane Seck di xalif généralu Thiénaba noo ngi koy ñaanal yàlla yal na yàlla guddal aw fanam bi mu toogee rek matagul sax 2 semaines ci la ñu yónni woon Yoof ñu ñëw fii jaale si. fa tabarakallahu xalifa bi génnoon àdduna kii génn àdduna ni keroog bi mu toogee xilaafa Baye Assane yónni nañu fi ñu ànd ak ay kilifa yu mat ay kilifa ñëw fa tabarakallahu jooxal si njaalam kon tey suñu àndaatee ak moom mu déplacé wu moom ci boppam pour ñëw jaale si loolu dafa nekk lu rafet dafa nekk geste bu rafet kii ñuy ñaanal si itam di ko jaale si yal na yàlla jéggal ko yal na yàlla dugal ko ci àjjana yi gën a kawe xalifa bi nga xam ne itam sunu xarit la ñun ñëpp te toog xilaafa tey moom itam xilaafaam yal na yàlla yàggal ko seddal ko guyu yàlla defar ay mbiram te defar sunuy mbir ci barkam sallallahu alayhi wa sallam noo ngi am mbégte bu baax di ñaan yàlla yóbbu nu ci jàmm delloo si waat nu Thiénaba ci jàmm fa tabarakallah lii daal moo doonoon sumay kàddu yal na yàlla nangul nu lépp barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf si kàddu yi am solo yooyu wante Pape Abdoulahi Mboub di tàggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak tàggkatu yonent yi dar xalifa bi suñu Baye Alxasan Seck dégg nga kàddu yi am solo yooyu yoon bi. waaw macha allah lii de moom wax dëgg yàlla am na solo lool Serigne Thiénaba moo jóg di dem di jaale ji nawlem mbokkam muy fa tabaraka Serigne Mamadou Laye
ñu ngi wax rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun di ñaanal Serigne Mamadou Mokhtar Laye mi nga xam ni moo génn àdduna yàlla na yàlla yokki leeram macha allah sëriñ bi nag def na lu am solo lii nag dañ ko fay fekk lu démb la woon rawatina këru diine mais rawatina Thiénaba ak Laayeen defe naa li ñuy doon xale ñun fàttaliku nañ ba tey waa axlu Laayeen gépp àndandoo jógee kër Seydina Limaamu Laay ñëw kër Cheikhu Thiénaba yooyu rek nag moo continuer kon bu fekkee sang bi fa tabarakallah xalifa bi dafa génn àdduna bàyyi sëriñ Hasan nag moom nga xam ni ci lu boole këru diine yi rek fa tabarakallah ci lay dox ci wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu ci lay dox di ko wax di ko dox di ko jëf dëgg nag tey mu ànd ak njaboot gépp ngir jaale yi xalifa bi loolu nag yàlla na rafet na tey macha allah diina nangu na ko te ko dégg di nga kontaan xanaa rek di ñaan këru diine yàlla gën leen a ràbbale ndax fa tabarakallah mooy suñu doole mais aussi di jaajëfal tamit nag télévision yi nga xam ni damay wax ni les télévisions de Mame Amary Ndack Seck Shamsu TV Thiénaba 24 ci la bataille de communication réew mi lambi coow la ko noppi ñu gañ la te nag lii yëpp yéen a ko mën a fesal man damay faral di wax ni ñi yor caaxaan sax ñu ngi fesal kon ñun ñiy def lu baax di jokkalante këru diine yi nañ koy fesal loolu nag yéen a ngi ci yàlla na yàlla sàmm leen te aar leen barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam Baye Assane daal def na lu rafet ànd ak taalibe yi ngir seeti fa tabarakallah mbokkam jaali ko muy Mamadou Lamine Laye yàlla na yàlla yàggal ko ci xilaafa ga moom it Baye Assane yàlla yàggal ko ci xilaafa gi barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam macha allah délégation bu am solo boobu ñu fekk fi suñu sëriñ Mame Amary Seck mu sëriñ Baye Boubou Seck macha allah moom tamit ñu fekk ko si délégation sëriñ Mame Amary fa tabarakallahu nga teewal fi ki nga xam ne mooy xalifa bi sëriñ Baye Assane Seck fii si Dakaru Ndiaye macha allah fédération bi tey ji nga jiite leen sëriñ Mame Amary tey ji fa tabarakallahu nga nekkal fi ki nga xam ne mooy suñu Baye Alxasan Seck si liggéey bu am solo boobu sëñ Mame Amary ban contentement nga am si bis bi nga xam fa tabarakallahu di bisu Seydi bu Jaahid. salaamaaleykum sëñ Talla ñoo leen ziar bu baax alhamdulilah boo gisee jotaay bi nii nga xam ne jotaayu diine ji la sëñ Thiénaba Assane Seck mooy joxal am njaalam ca xadara Laayeen bi taalibe yi yëpp ak muxaddam yi yëpp fas yéene koo gunge ko ñu koy ñaan yàlla na ko yàgg joxe te ñu ànd koog moom bi xurmati rasulullah moo xaddam yeeg représentant yi nekk Dakar yëpp a ngi nii ak waa Thiénaba yi ñoo ngi ñaan yàlla na ko yàgg a def ñu àgg ko ànd bi xurmati rasulullah sallallahu alayhi wasallam barke Seexu Thiénaba jërë ngeen jërëjëf Serigne Mame Amary Seck mu suñu baay Boubou Seck si kaddu yu am solo yooyu nga xam ni yëkkati nga wax ba macha allah rabbi ngeen gis délégation yi ñoo ànd noonu ba tey fa tabarakallah sëñ Mame Amary mu ngi noonu di nuyu suñu baay Serigne Alsane Niane Seck wante suñu baay Alxasan Seck mu ngi noonu macha allah rabbi njaboot gi di saafanteeg moom si biir oto bi fa tabarakallah ngeen gis waa Pikine ñëpp waa Géejawaay waa Yaraax macha allah rabbi fa tabarakallahu ñëpp nga gis leen nii rek ñu ànd ak délégation xalifa bi teeru ko fii pour mën a dem fa nga xam ne mooy Yoof fa tabarakallahu dem ànd ak ñoom si programme boobu nga xam ne fa tabarakallah si lañ ànd Mame Amary Seck mu Baye Boubou Seck moo nekk noonu doon teeru baayam xalifaam suñu Baye Alxasan Seck pour dugal ko fa nga xam ne mooy biir Yoof fa tabarakallahu rabbi ndax képp koo xam ne mu ngi biir Ndakaaru Njaay di liggéeyal Seexu Thiénaba rek fa tabarakallahu loolu day am solo kon gis nga ko noonu bi mu ñëwee daje nag doomam xaritam Serigne Mame Amary Seck si fii si Ndakaaru Njaay pour ñu war a daje dugg Yoof macha allah. mbokk yi macha allah kon ni ngeen ko gisee rek délégation xalifa bi macha allah Serigne Thiénaba fa tabarakallah ànd ak xalifa bi suñu baay Alxasan Seck di ko ñaanal yàlla gudd fan bu ànd ak wér di nuyu imaamu ratib bu Thiénaba ba tey rek Serigne Cheikhou Amadou waan Serigne Alsane Niane Seck chef de village bu Thiénaba gis ngeen délégation bu am solo bi nga xam ne ñoom lañ àndal ñëw fii si Yoof macha allah rabbi ñëw jaale si ki nga xam ne mooy xalifa bi macha allah bi nga xam ne moom moo toog jamono bi fii si Cambérène macha allah ngeen gis délégation bu am solo boobu ki nga xam ne moom moo jiitu muy Serigne Pape Dieye fa tabarakallahu nekk fii si Dakaru Ndiaye wante ki nga xam ne mooy Serigne Modou Cissé ànd ak Serigne Ali Ndoye fa tabarakallahu délégation bu lañ bokk wante ki nga xam ne Serigne Mame Amary Seck mu Baye Boubou Seck fa tabarakallahu di jàmbaaru Seexu Thiénaba
wante tamit nekk fii si Dakaaru Ndiaye teewal fi xalifa bi macha allah moom tamit bokk na si délégation bi wante ki nga xam ne mooy Serigne Alxasan Ñaan Seck chef de village ak njabootam yëpp ànd ak ñoom bokk ak ñun délégation wala Serigne Baye Diop Seck fa tabarakallahu gis ngeen oto bi nga xam ne def na ko jël oto bi joxe ko macha allah rabbi dugg si beneen oto jël oto bi jox ko kilifa yi fa tabarakallah ñu am si mbette bu baax Serigne Baye Diop Seck fa tabarakallah taxawaay bi am na solo wante Serigne Makhtar Seck fa tabarakallah moom tamit si délégation Serigne Thiénaba bi ba tey si la bokk moom tamit Serigne Mar yan kàddu ngay sànni si li nga xam ne mooy délégation Serigne Thiénaba. waaw Alaaji Talla maa ngi lay siyaare bu baax a baax ak waa Thiénaba TV yëpp Alpha Sarr Talla Sarr ak ñi ngeen àndal ñëpp di siyaare Thiénaba 24 Talla Diagne ak ñi ma àndal ñëpp ak Samsu TV lii da doon loo xamante ni lu rafet la man bala may ñëw ci yoon wi damay ñëw ci la presse d'abord ni ko mbokk mi di waxee saa su nekk rek nga xamante ni communication mooy lépp yaakaar naa ni Serigne Thiénaba jóg fas yéene ànd ak njabootam yëpp dam fa lay nga xamante ni moom moo di Yoff jaale ji ki nga xamante ni moom moo di xalifa général bu Laayeen bi génn àdduna yaakaar naa ni ku ne xalifa général moo génn àdduna xalifa général moo ànd ak njabootam yëpp ñëw di ko jaale si loolu da nga naan laa xarwa jekk na jaadu na tey itam rafet na waaye itam li ma ci gën a neex li ma ci gën a rafetlu mooy yaakaar naa ne bi mu bàyyi koo Thiénaba ku nekk yaa ngi naan ah délégation bi rëy na délégation bi rafet na ndax boo nee kër maam Madické kenn desul ñëpp ñëw nañ boo nee kër maam Ibra Penda kenn desul ñëpp ñëw nañ waaye boo nee kër ki nga xamante ne bii mooy kër boo dee ki nga xamante ne bii moom moo di kër maam Mooma Talla Seck góor gu mag yaakaar naa ni ñëpp ñëw nañ kenn desul bu ko defee rek xam naa na taxaw bu ko defee rek oto bi moom moo ñuy guidé mu jiitu bu ko defee rek ñu topp si yaakaar naa ni waaye Talla bi ñu ñëwee ba fi nga xamante ni moom moo di Dakar fekk nañ fi njabootu Seexu Thiénaba maam Amary Ndaak Seck yëpp pare nañ mu xaddam maam Amary Ndaak mi nga xamante ni bii mi ngi waajal bés bu mag muy journée culturelle et religieuse bi ñu war a amal le 26 avril fële ca Malika Place ma Amary ñëw na ànd ak njabootam ñëpp waaye tamit ñi nga xamante ni bii ñoom ñoo di njabootu Seexu Thiénaba yi nekk fii ci Dakar Baye Pape Dieye bi ñëw na ànd ak njabootam ñëpp Ibrahima Diagne ñëw na ànd ak njabootam ñëpp Matar Diop ñëw na ànd ak délégation bu yaatu Baye Ndiaga Diop ñëwul waaye yaakaar naa ni ki mu yebal moom mooy tànkam moom mooy loxom mooy Serigne Maga Diop ak Papa Ndiaye baax yaay Couture gis nañ ko ci délégation bi Mass Thiam mi nga xamante ni bii ku wax Mass Thiam wax Baye Ale Thiam borom téeméer ba nga xamante ni bii moom la Baye Alpha moom la benn taalibe jëloon téeméer bu màggat muy dem Thiénaba mu ne ko boo demee joxaaleel ma ko Serigne Thiénaba Baye Alpha Mamadou Mass Thiam mi baayam mu jël beneen téeméer maanaam mu wecc ko ba am bu bees dam jox ko Baye Alpha di ko Mass da ngaa xëy rek waaye mënoon nga ma indee sama téeméer ba Mass moomu gis nañ ko ci délégation bi mu nekk fële ca Espagne moom itam waaye doon ñu am taxawaay délégation bi daal sëñ bi taar bi yaakaar naa foo ko natt passé na ko jamono bii may àddu nag yaakaar naa ni lee ñu yegg si fi nga xamante ni moom moo di kër gi ndax ku xool nataal yu taaru yi yaakaar naa ni soreetuñu fi nga xamante ni bii moom la xalifa général bu Thiénaba Baye Serigne Assane Seck fas yéene wàcc ànd ak njaboot gi ñëpp jaale si sunu mbokk sunu xarit sunu soppe sunu mbokk pas-pas xalifa général bu Laayeen bi nga xamante ni moom moo génnoon àdduna barke démb mu ñëw nag fas yéene koo jaale ki nga xamante ni bii moom moo di wëllëreem ki nga xamante ni bii sees bi mu toogee tey moo ba Serigne Mountakha bu Touba toogee ñoo yem sees bi mu toogee tey mook bi Serigne Assane Seck xalifa général bu Thiénaba toogee ñoom ñoo yem waaye sees bi mu toogee tey bu Serigne Mouhamadou Serigne Babacar Sy Mansour ba ca Tiwaawoon ñoo yem kon yaakaar naa ne bu jógee ànd ak njaboot gi ñëpp ñëw di ko jaale si dañ naan jekk na jaadu na tey itam rafet na te ku xam Thiénaba xam seen digganteeg Yoff ku xam Thiénaba xam seen diggante mag ñeeg Yoff niñ nekkee woon benn Alaaji Taala bu ko defee rek ñu dollee waat la micro bi. macha allah jërëjëf Serigne Mar Diop si présentation bu am solo boobu nga xam ne def nga ko si fii nga xam ne mooy Yoff ànd ak fa tabarakallahu xalifa général bu Thiénaba suñu Baye Alxasan Seck di ko ñaanale yàlla gën koo taxaw gën koo sàmm gën koo aar si daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nii si buntu Yoff macha allah fi nga xam ne fi la ñuy defee appel bi macha allah deuxième jour bi fi nga xam ne fi la xalifa bi dëkk macha allah rabbi si kër gi nga xam ne fi la xalifa bi ni nekk fi ñuy dalalee gan yi macha allah xalifa général bu Thiénaba suñu Baye Alxasan Seck asina yaakaar naa fii nga xam ne fa tabarakallahu fi la ñuy dalalee kilifa goo xam ne képp koo xam ne kilifa nga rek ñëw fi nga xam ne fi la ñuy dalalee macha allah kon mu ngi noonu suñu Baye Alxasan Seck asina yaakaar naa ni yegg si nañu
yegg si nañu fi nga xamante ni bii moom moo di Yoff Jàmmalaay fi nga xamante ni bii fi la xalifa général bu Yoff nekk kër gi nga xamante ni bii képp ku nekk xalifa général bu Laayeen fi ngay nekk muy këru mag moom kër gi nga xamante ni bii Baye Seydina Libaas Thiaw Laay nekkoon na fi xalifa kër gi nga xamante ni bii Baye Seydina Mandione nekkoon na fi xalifa bi waaye suñu soppe ba suñu sëriñ ba Baye Sëriñ Abdoulaye Thiaw Laay nekkoon na fi xalifa bu ko defee rek foofu la ñu fas yéene ànd ak Thiénaba ànd ak Sëriñ Thiénaba yegg si fii yaakaar naa ni bu ko defee rek mu mel ni fekk nañu waa secteur bi waa koñ bi ñëpp ñëw nañ di teeru délégation bi nga xamante ne bii moo bàyyi ko fële ci Thiénaba bu ko defee rek Alaaji Taala ngeen gis noonu mbokk yi nee naa délégation bi taar bi foo ko natt passé na ko ndax ku xam Thiénaba xam ni bàyyi Sëriñ Thiénaba bàyyiwul kenn Thiénaba إليه المنبه هو الملهم الموحى إليه المنبه فلا لب في الألباب يشبه لبه وإذ جاء بالتخيير فاختار ربه دنا ليلة الإسراء ممن أحبه وثانيه روح القدس bu am solo sëriñ Aliou Ndoye nan nga gisee dugg si Baye Alxasan Seck. gis nga rek dafa daw yaram xam nga Laayeen ak Thiénaba ndeysaan li ñu bokk rek dafa bari waaw Laayeen bu ne laa ilaha illallah li nga yëg bu Thiénaba ne laa ilaha illallah loolu nga yëg Laayeen bu jullee ci yonent bi li nga yëg bu Thiénaba jullee ci yonent bi loolu rek nga yëg Laayeen seen toogaay boo xoolee image bi li nga yëg image su Seexu Thiénaba seen njaboot loolu rek nga yëg te lii dafa baax waaw xalifa bu fi jugee xalifa général bu Thiénaba Baye Assane Seck jugee Thiénaba ànd ak njaboot gépp yemu ci kuy mu xaddam Ndakaaru mun la waajal mboole mu xaddami ñoom Pape Dieye waa Yaraax waa Pikine ñëpp ku ci ne tey taal nga sa oto waa Thiaroye ñëw ànd xalifa général bu Thiénaba kon loolu dafay teg xalifa général wax dëgg yàlla jox na ko njaboot waaye nag jubóo na ak njabootu macha allah yaa ngi gis porte-parole noonu subaak léegi amul jàmm ndax coordonné affaire bi ak bëgg mu tegu ci yoon xam nga responsabilité dafa métti waaw moo tax sëñ Cheikh responsabilité moo ko sonal suba ba léegi moo njëkku kër gu mag mooy téléphoné mooy coordonné mooy dem ba dikk waaw depuis démb sax laay wax sëñ góor yi imaam gis nga ko noonu sëñ Abdourahim bu Baye Mori imaam Alpha Mamadou Ba borom wura maadu yi taala maman bu daw yaram la maman bu daw yaram la taala waaw tey gis nga gars yi nag dafa mel ne yoo xam ne Laayeen lañ tëb si gis nga weex bi man ko gis nga weex bi waaw gis nga weex bi naar ku koy gane ji da nga yóbbaaleem soow ba taala maman bu daw yaram macha allah ba tey rek gis ngeen Serigne Aliou Ndoye si présentation bu am solo boobu nga xam ne def na ko wante nga gis délégation Serigne Thiénaba macha allah rabbi si ñëw bi nga xam ne ñëw nañ ko nii ngeen gis kilifa yu tedd yi nga xam ne gis ngeen ni leen di teeru bu am solo ngeen gis njabootu Serigne Thiénaba gépp ñu ngi nii fa tabarakallah tey ay muxaddam sax gis nga leen fi ñu taxaw gis nañu honorable Serigne Mandiaye Kébé moom tamit ñëw na teeru xalifa bi fii wante Serigne Souleymane Diam macha allah moom tamit ñëw na teeru xalifa bi macha allah ngeen gis taxawaay yu am solo yi nga xam ne ñëw nañ taxaw ko fii si liggéey bu am solo boobu nga xam ne ñu ngi ko liggéey gis nga ñu ngi sa afante imam Serigne Gora Seck moom tamit mu ngi si délégation bi gis ngeen mu ngi présenté wu macha allah rabbi gis nga tamit njabootu Laayeen macha allah ñoom tamit xam nañ ni kilifa tey moo ñëw mooy suñu Baye Alxasan Seck gis ngeen délégation yi am solo yooyu nga xam ne fa tabarakallah xalifa bi mu ngi noonu di ñëw ngeen gis rek macha allah délégation yi. dégg ngeen baatu laa ilaha illallah bi nga xam ni moom la njabootu Serigne Thiénaba yëkkati noonu fa tabarakallah ñoom Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Ndao bu ko defee ñoom rek la ñuy jox ñu nga xam ne yëkkati ko waa Thiénaba
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا الله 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 بركة الإمام المهدي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لميدين إمام شيخ تنبا لا إله أجد فلاني لك لا إله إلا الله لا إله إلا الله بركة الإمام المهدي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله بركة الإمام المهدي لا إله أي الله يبور لا إله إلا الله لا إله إلا الله لي مويدين إمام شيخ جنبا لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله جابك جلي إمام شيخ جنبا لا إله أجد فلاني لك لا إله إلا الله لا إله إلا الله لي مويدين إمام شيخ جنبا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله جابك جلي ورسيبا لا إله إلا الله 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 لا إله والنور لا إله إلا الله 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 premier ministre mooy dugg noonu di nuyu si xalifa bi Baye Alxasan Seck macha allah muy jotaay bu am solo gis ngeen ko noonu xalifa bi mooy ñëw noonu fa tabarakallah muy bisu mbette di bisu tiranga macha allah rabbi kon gis ngeen jotaay bi noonu premier ministre gis ngeen ko noonu macha allah di liggéey bu am solo fii si Laayeen macha allah rabbi ñu may ko mu nuyoo premier ministre rek ñu ànd ak moom yegg ci xalifa bi yéen ñëpp fan la jëm si saal amin xooloo amin amin li ngeen may ñu bunt bi nag amin amin may lañu bunt bi may lañu bunt bi xamante nga sëñ yi yoon yu bëri man nga fay fekk ma lay dalal waaw macha allah karam gi moom man dama fàtte karam tur yi mooy problème bi rek tur yi waaye karam baax na jërëjëf ñi ngi sant bu baax ñu ngi leen di jaal xalifa bi di leen masawu coono
kon baax na jërëjëf. délégation xalifa général bu Thiénaba macha allah moo dugg si noonu ngeen dégg baatu laa ilaha illallah bi nga xam ne fa tabarakallah moom la maam xeexi ji woon Samba Sadio yàlla dimbali ko si nga gis ñu ngi noonu di saafante xalifa général bu Thiénaba ak xalifa général bu Layeen macha allah rabbi ngeen gis délégation bu am solo bi nga xam ne xalifa général bu Thiénaba ànd na ko si njabootu Layeen wante xalifa général bu Layeen ànd na ko ak ay mbokkam ànd ko ay xaritam ànd ak ay taalibeem macha allah ngeen dégg waa Thiénaba si baatu laa ilaha illallah bi nga xam ne yàlla dëpp leen na ko mbokkam ay xaritam waa Layeen macha allah muy benn baat si diina ji muy benn baat si l'islam bi muy benn baat si tarixa bi macha allah rabbi nga xam ne amuñu dul laa ilaha illallah muhammad rasulullah kon baat boobu moom ngeen gis macha allah ngeen xam ne moom lay njabootu maam Ahmadou Ndak di yëkkati baat bi nga xam ne moom lañ bokk muy baatu laa ilaha illallah ngeen dégg ko ñu koy yëkkati. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi sant yàlla du julli ci sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di waxaat inna lillahi wa inna ilayhi raji'un di naan ñun ñëpp ki yàlla def ci moom ab dogalam am waral jotaay bii yàlla na àjjanam yaatu. tey ñëw nañ fi ànd ak Serigne Thiénaba bàyyi Serigne Hassan Seck di xalifa maam Amary Ndak Seck di xalifa Serigne Thiénaba maam Momar Talla Seck mu ñëw nag tey jii fa séenee bokk ak yow li fi xew ci ak ñeewante ak i ñaan waaye fa séene laa ndokkeel nag ci yow mi nga xam ni yow la yàlla def tey Mouhamadou Lamine nga tooge place bi mu indi la ay ñaani nga yàgg fi ñaani nga wér ñaani nga déggoog njaboot gépp ñaani lu fi sa maam yi bàyyi woon ak sa mag yi nga def lu raw la ñu defoon ndax nit bu la tungoomee yaa koy sut te ñi fi bàyyi ko ñëpp ñoo lay tungoom bi li ñëw nag am na ak njabootam yëpp macha allah kii toog mooy porte parole Serigne Thiénaba Serigne Cheikh Amadou Seck moom ni léegi jëlal micro bi nga présenté Serigne bi ñenn ci gan ñi mu àndal ñu yóbbaale ñenn ñi kii toog lang ak moom muy Serigne Alassane Niane Seck mooy chef de village Thiénaba kuy ñëw nag ànd ak sa chef de village ña nga fa bàyyi bareetul muy nii toog di doon Serigne Ibrahima Seck waaye mi ngi ànd ak koo xam ni daa bokk ci xoli Thiénaba muy imam Alfahim Ba nga xam ni mooy représentant waa wura Mahdiyu ca Thiénaba kon ahlu Mahdiyu yëpp da nga yëg ni tey seen représentant moo nga ne toog waaye macha allah ba tey mu ngi ànd ak imaamu jumaay maam Ahmadou Ndak muy Serigne Gora Seck mu ngi nii toog waaye muy ko xam fii nag loolu am na lu ma ci xam waaye mu ngi ànd ak Serigne Abdourahim Seck bu bàyyi Serigne Mori di xalifa bàyyi Mori Seck di sëtu maam Momar Talla Seck mu ngi ànd ak Serigne Sahada Seck doomu Serigne Mbay Seck mooy macha allah fu góor gi jëm rek bu ko nee jugal mu daal di jóg waaye xam nga Serigne bi dafa am ay njaboot yoo xam ni Ndakaaru mooy seen péete ki ci njëkk mooy Serigne Daouda Seck mu sëñ Alpha Mamadou Seck defe naa bu fekkee juumuma maam raan bi mu mujjee Thiénaba sëñ Alpha moom loolu jaale si mu ngi mel ni maa ngi koy gis ak ñaari kàlla ya macha allah Serigne Daouda Seck bu sëñ Alpha Mamadou Seck mooy bopp Thiénaba ci Ndakaaru gépp sëñ Daouda ngi nii toog macha allah
waaye ànd ak Serigne Ali Seck ci ñi nga xam ne dañoo féete Dakar di njabootam te lépp lu dal ci kawam tey biir Ndakaaru daf naa leen jiitu leen ma topp seen ginnaaw sëñ Ali nga ne di doomu Seydina Ibrahima Seck yor fi daara ju mag macha allah waaye Serigne Maguette Seck mii toog day doomam mooy fii la féete waaye moom fii soriwu leen mu ngi nii nekkal fii woy juróom bàyyi Serigne Hassan Seck mu ànd nag ak doomam joo xam ni xalifa bii fi jóge mooy bàyyi Abdourahim Seck kii moo doon taawu xalifa bi sëñ Ibrahima Seck bàyyam jóge fi mu jël kaala takk ci ndigam joxaat Baye Assane Seck ni ko lu ma doon defal sama baay dama ciy doole waaye dara du wàññeeku sëñ Ibrahima ngi ni toog di taaw Baye Abdourahim Seck di ab xalifaam xalifa bi taaw boppam mu ngi ni toog mooy Serigne Maajoojo Seck macha allah yal na yàlla fal ko cat Serigne Baye Diop Seck mooy mu ngi nii toog di ko baax di ko bëgg baayam Serigne Adama Seck mu sëñ Talla Xaar mi nga doon tudd léegi ñaar ñi ñu ma tudd njabootam lañ macha allah ñu ngi nii toog macha allah Alaaji Mandiaye Kebe daa bokk ci ñi yoral Serigne bi wàllu àddina moom it macha allah bëgg Serigne bi lool tey jii mu ngi nii sooba léegi mu ngi ànd ak Serigne bi ngir yàlla ak bëgg sagam te it boo waxee mu ni kër gi moom kër gu ma xam la xam naa ne xaritu Maam Raan la woon Alaaji Mandiaye sëñ baa ngi lay nuyu macha allah ñi nga xam ne tamit ba léegi Serigne bi moo leen teg ci Ndakaaru ñu nekkal ko fi kii nga tiim mu toog ko mooy sëñ Maam Umari Seck le 26 bii nu jëm mooy sorna bi muy defal Maam Ahmadou Ndak Seck nga xam ne tariixa bi yëpp ñooy bokk day ci Ndakaaru moom nga tiim noonu muy Maam Umari Seck bokkoon ci ñi nga xam ni dañ doon coordonné yoon yi waaye El Hadji Papa Mor Gueye mi nga xam ni lépp luy wàllu tudd yàlla ak tagg yonent bi ak Ibnu Mahayib bu fekkee am nañ ci catul xeej moom moo ci sunu catul xeej mu ngi ni toog ñi ma jox ndigal ma taxaw ni ci lañ bokk waaye professeur Souleymane Dia mooy secrétaire particulier sëriñ bi wóolu ko lool ñi fi jaar ci ay magamit macha allah wóolu ko lool moo ngi leen toog fii lañ ko fekk xam naa ni bëgg yoon wi leer ak bëgg yoon wi mel ni war a mel mooy ak farloom ba tax sëriñ bi fekk ko fi Baye Cheikh Ahmad Tidiane Seck mi ngeen xamoon ñu koy dàkkantele Baye Cheikh alquran njabootam ñu ngi ni toog sëñ Baye Ndiaga mu ngi ni toog macha allah ñëw di wétali way juróom Serigne Mamadou Rokhaya xalifa Mama Dikke Seck cana ba ñetti was la Mama Dikke moomu benn was la ci wasi Maam Umar Ndak yi sëñ Modou yaram waa dis mënul ñëw mu jël doomam ju tedd ji ni ko demal nga gunge samaam te boo àggee bul yàkkamti Serigne Souleymane mi ngeen xamoon ci seen biir mu doon seen xarit mu xam ko lool Seydina Issa xam na ko bu baax moom it ki tooge paasam tey di ab xalifaam mu nga ne lee toog muy sëñ Mouhamed Seck du jóg ci Baye As di ko jox mission mu koy doxal sëñ Mouhamed taxaw gi sa maam yàlla na yàgg waaye ñi koy tuddal yàlla nag ak di ko taggal yoon ci yàlla Mouhamed nga xam ne fu mu jëm loolu daf koy soxla bu xëyet daf leen di xool di leen xalaat Pape Abdoulaye Mbuub mu ngi nii toog ànd ak njaboot gi yëpp Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Ndaw ñooñu nag dañuy yóbbaale ñi bokk ci faye bi waaye dafa am nag ay muxaddam yoo xam ni fii la nekk yor daayira yi yor fédération yi Baye Madike Seck mu Baye Xoseyni Xujja nga xam ni moom wax naa ko nit ku baax ku ne andil na ko Baye Assane Seck Baye Madike ku mu jaxasool ku mu mën a doon balaa xele ma dal moo indi la ba teg la ci loxo Baye Sëñ Assane Seck Baye taxawaay bi yàlla yàgg wét liggéey yàlla yàgg muxaddam yi nga xam ni ñoo yor daayira yi fii ci Ndakaaru Baye sëñ bi teg leen fi ñoom it ay mag lañu waaye ku ci ne boo yégee jugug sëriñ bi danga naan diine amul retraite Baye Alaaji Taala Diop mu ngi nii ñëpp xam nañ ay itteem ak li mu yor ci parcelle même boo xasee dégg ndigalul Baye Assane Seck daf naa mag gi sama yoon wér gi sama yoon Baye Taala yàlla toogaay bi yàgg sëñ Babacar Ndoy mu xaddam moom it mu ngi nii macha allah bokk ci ñi sëriñ nekkal sëriñ bi fii ci Ndakaar njabootug sëriñ Babacar Sarr ca Bawol yàlla daa dogal ñoom it ñu bokk ci ñi féete Ndakaaru di taxawu kër gi macha allah sëñ Babacar Sarr a ngi nii sëñ Ibrahima Sarr a ngi nii sëriñ Maguette Seck wax naa ko bi ñu ñëwee dem ba léegi mu ngi déggante ak waa kër sëriñ bi ngir yàlla xam ni doom la waaye nag yàllaa ko na too boo génnee fii këram ngi nii mu dëkk ak yéen
xam naa sëriñ bi dana leen ko gën a présenté ngeen gën a jaxasoog moom ndaxte lépp ci mbaax lay delluwaat sëriñ Alpha ñu ngi ma koy présenté léegi sëriñ Alpha ban sëriñ Alpha Mamadou Seck ndeysaan moom da ifa saw rek Baye Abdourahim Seck xalifa bi fi jóge teel a bëgg yàlla lool di ndaw lu set bëgg bàyyam lool moo neel toog ci délégation bi la bokk Serigne Mbaye Ndoye présenté naa ko léegi Baye Sahada présenté naa ko ñi nga xam ne nag wax dëgg yàlla bu lii passé ñoom ak xalifa bi avant lii ñoom ak xalifa bi xalifa bi toogee dañu jël seen dund yëpp wax dëgg yàlla jox ko di ko xëyal di ko gontal di ko wéttali ñoom ñëpp chauffeur yaag ñëpp bàyyiwuñ kenn kër ga Ibrahima Diagne ñu ngi toog bokk ci ndawi sëñ bi Mouhamadou Cissé gi lii toog bokk ci ñuy wéttali sëriñ bi macha allah Baye Ale Seck Bey mu ngi nii toog bokk ci ñuy wéttali sëriñ bi sëñ Ibrahima Ndiaye mu nga ne ñun ñëpp ci kër sëriñ bi la ñu féete bàyyi seen lépp di ko xëyal ak di ko gontal waaye nag am na koo xam ni sëriñ bi def nañ ko présenté ndax ngeen ñaanal ko ba liñ ko dégg yàlla dimbali ko mu yóbbu ko foofu Moustapha gi mooy kan ki nga xam ne fédération Ndakaaru yëpp moom moo ne ci bopp ba mooy Maguette Diop mi toog way juróom ñoo ko yoroon ay way juróom dem ba seen yaram sawaratul ñu jël ndaw yi Ndakaaru yëpp teg ko ci loxoom muy fédéré daayira yi waaye alaaji Papa Jéeyi mu xaddam la mu nga nene toog lépp lu yëmbal ak benn barak lépp ci loxo si moom la ko seexu cana ba teg ci loxom Ibrahima Diagne mu nga nele di ko wéttali alaaji Maxtaar Diop ñoom ñëpp ñu ngi laxasu ci ginnaaw Pape Dieye ngir bëgg liggéeyu seexu cana ba bi jëm ci kanam waa kër maam ñàkk ko Sarr wax naa ko léegi kon yaakaar naa loolu ñi ci des nag waa presse seexu cana ba xam naa dama koy li tax ñu koy signalé mooy rek bëgg ngeen def ci ñaan lu ñu def rek mu barkeel waaye ñoom moom yëfi leen moom kon presse bi ñoom ñëpp Thiénaba TV Thiénaba 24 Samsu TV ñoom ñëpp fu seexu Thiénaba jëm nii lañ koy daree képp ku yàlla def boo ko ca juraay ba même pas 1 heure de temps wala 2 heures de temps ak foo mën na ci réew mi ñun la bàyyi sëñ bi demoon na Yoof ngay nu mel ñun la xool ko ci YouTube bi ba xool ko ci TikTok bi kon sëriñ bi loolu rek dañ koy ñenn ñi yóbbaale ñi ci des ma delloo la micro bi incha allah. yàlla na la yàlla fay wax dana yàqoo ca ko sos dana defaroo ca ko sos tabarkalla macha allah da ngaa tudd ñaar ñoo xam ni ñii ñooy kilifa yi xamee nañ ko ci noonu ci dégg-dégg wala ci jëmm muy imaam Talla Diop bii sa gannaaw nga wax ko mu dëkk ak Baye Seydina Issa lu xew ci kër ga kenn du ko fa jiit muy Cheikh Amadou bii ñu tiim dëkk ak ñun fii nekkal fi Serigne Thiénaba nga xam ni lépp loo rafet mu nga ca luñ koy tere kenn du ko ci dégg mu nekk seen biir ak mu bañ a nekk seen biir la yemale min na ñëpp min nañ ko ci mbaax ak taxawaay wax nga bisam léegi nag dañuy jox ki nga xam ni moo di xalifa bi jóge Thiénaba wala ku mu wax loo su paree ñu jox Baye Seydina Issa mii nga xam ni moom la kilifaam yi toog wóolu ci ñu tontu ko gan yi su paree xalifa ci boppam ñaanal leen wala rakam jiitam kon bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يموت الحي القيوم الذي جعل في كل حين من الدهر بقايا من أهل الحق ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد سر الوجود وآله الطيبين الطاهرين ورضي الله عن الصحابة والصالحين وكل من اقتفى بآثارهم إلى يوم الدين ñi ngi yëkkati suñu kàddu ci ndigalal Serigne Thiénaba Baye Hassan Seck ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala
yàlla gën ko tëbb wér yokk suturaam yokk ngëneelam Serigne Thiénaba mi ngi nuyu Seyd Mouhamadul Amin nekk xalifa général bu xadara al ilahiya di ko ziyaara di ko ñaanal di ko ndokkeel di ko masawu di nuyu mbooleem njabootu laahin waaye di jagleel nuyoo sa imaamu ratib macha allah Seydi Mouhamadul Muxtaar waaye di jagleel nuyoo ki mag ci say sët ci sët maam limaamu macha allah as sayid maam Isa di wàcce nuyoo bi ci mbooleem njaboot gi Serigne Thiénaba Baye Hassan Seck moo ñëw tey ànd ak njabootam gi yépp ngir lan li faq di rokkinin raakinin ngir kin ñàkk mu nekk ponk bu rëy mu nekk waliyan matinan fi diinillahi subhanahu wa taala nekkoon waliyu bu ñépp xam mu ñëw fi tey ànd ak njabootam ngir jàll ko ki dem nekkoon nit koo xamante ni ku sopplu la ku liggéeyal diine ji la bila kalaamin kathirin bal bi xaalin dalla wa sidqin wasal xaal bi rek boo ko xoolee sopplu na te dana la soppuloo yàlla lim fi toog yàggul waaye képp koo xam yàlla leeral na sa xol xam ne am na fu mu jëlee kër gi waaye am na fu mu ko yëg àggale ci barke maamam fii nag ñu ñëw tey muy xadra sunu maam Limaamul Laay fii la woote woon ajibu daa'iyallahi muy jaamu leen yàlla wéetal leen yàlla moytu ko lépp yuy taaxoot wala qad baasna fi kulli ummatin rasulan an i'budullaha wajtanibu taaxuuta baat boobu nag mooy baatu allah ñépp yaboo ci xadara bi jëmmal ko ba koo fi nuyu moo xam sab sëriñ la ak lu mën a doon ci mun la laay qul ya ahlal kitaabi taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum allaa na'buda illa allaha wala nushrika bihi shay'an wala yattaxisa baaduna baadan arbaaban min dunillah fii mu wàccoon mu yar fi njaboot gi laabal seeni xol waxuma njaboot gi waaye suufas laayin sax boo fi ñëwee rek xam ni buqaatun tahiratun mutaharatun min kulli rijisin wa danasin sunu maam limaamu ñu ñëpp ñu koy ñaanal liggéeyam bu rëy boobu yëkkati na ko ba ca kaw waaye njaboot gu ko fi wuutu taw nañ liggéey boobu taaral ko sun maam Isa bi mu ñëwee liggéey na lu rëy ba miswaaram jeex mu jox suñ maam Manjoon bi mu fi jógee sët yi commencé sun maam Isa jëlaat macha allah liggéey bu rëy jox sun maam Alassane mu liggéey bu rëy jox sun maam Abdullahi Thiaw mu liggéey bu rëy ak xam-xam bu bari macha allah ba ci sang bu baax bii ma doon wax léegi mu Seydul Muxtaar Serigne Thiénaba tak moo wàcc tey wàcc ni ay magam daan wàccee fii ak Thiénaba seenu kóllëre dafa yàgg lool moo tax Thiénaba ak Laayeen bu ñuy demalante xalifa bi mooy jóg fii xalifa du benn xalifa du ñaar jóge nañ fii ànd ak njaboot yépp ñëw Thiénaba waaye Thiénaba tamit du benn xalifa du ñaari xalifa
jógee nañ Thiénaba ñëw fii macha allahu ci seenu ëtt bopp ci jamono sun maam Ibrahima sëñ Alpha Mamadou mu wàcc ba ci xalifa bi Baye Assane Seck noonu lan mën a citer fii tamit suñu maam Mañoon maam Raan macha allahu ba yàlla dogal bi sëñ Muxtaar bi muy toog moom sëñ bi ñoo toogandoo te feere mooy fii ku nekk maanaam nekk ci ñaanal way dawlu ñi ak macha allahu teeru gan ñi sëriñ bi nag ñëw na tey mi ngi lay jaal mi ngi yëkkati njaalu njaboot gi yépp di ko teg ci sa loxo nga wàcce ko ci sa njaboot mi ngi lay ñaanal waaye am na xusna zanni ni ñaan googu bu soobee yàlla day nangu ndax dangaa nekk ci médaan bi nekk ci xadara bi nekk saali kan aji soobu joo xamante ni dangaa dëggoon ci li ngay def ci say discours ci réew mi ci njaboot gi ci jikko yi te dañ ni nag inna saalik isa saduqa awrasahullah wa isa awrasahullahu aqaama wa ida aqaama dalla loolu rek moo fi nekk kon ñi ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala ci jotaay bi tedd bii képp ku fi teew yal na yàlla faj say aajo yàlla mi nga xamante ni mooy tànn te tànnoo sa bopp ndax boo sañoon nekk soldaar buy liggéey yàlla moom moo wax ni allahu yastafi min almalaikati rusulan wa min annaasi inna allaha samiun basirun yàlla nag bu tànnee da cay roof loxol ndimbalam wa rabbuka yaxluqu ma yashaau wa yaxtaaru wa yansuraka allahu nasran azizan kon Serigne Thiénaba mi ngi lay nuyu mi ngi lay ziyaara mi ngi yeesal kóllëre gi mi ngi yeesal kóllëre gi macha allahu gi nga xamante ni moo dox diggante xadara bi ak xadaratu Thiénaba fi may daanelee sama kàddu ñu bokk jàng fatihatal kitaab yi fukki lixlaasi ak benn yeesal ñaan ci sunu maam ji tedd jooju macha allah yal na yàlla dolli ay leeram na ko teg ci sa loxo nee na mooy nii andi ale sëñ maa jóg ni nga jóg jox ko daal lay Muxtaar moom mooy taw xalifa bi sëñ maa jooju sekk mu ne na ko photographie jël sëñ mu ne na ko photographie jël jugal sëñ ma jooju taxaw ne waaw wëlbatikul waaw ndeysaan waaye laayeen ñoo xam teranga waay ndeysaan laay Muxtaar Aliou Seck li nuroon na lool ak keroog bi bay sëñ Ablaye ñëwee waaw wallaay ñëw mbokk yi kon bàyyi sëñ Assane Seck ne mu ngi wax ñëpp asalaamaaleykum xalif général Cheikh Mouhamadou Lamine bàyyi sëñ bi ne mu ngi lay nuyu maa ngi lay ziyaara maa ngi lay ñaanal yàlla maa ngi sàkku ci yow it ñaan ne yàlla na nga fi yàgg xalif général yi juróom benn lañu ci réew mi yi nga xam ni ñu ngi ci constitution bi réew mi nangu ko juróom benn lañu waaye bi ma ko seetee dafa mel ni tudduma mbirum maqaama waaye ay at daa mel ni yaa ko ci gën a néewle ne maa ngi lay xamal ni wàlliyu mag ñi dañ koo bind mag ñi dañ koo bind tudd ko tudd ko jàngale ko
jàngale ko wàlliyu te wàlliyu ne wàlliyu ñaar rek la ne ñettul wàlliyu yi nga xam ne wàlliyu bi nga xam ni dañ koo tabb wàlliyu dañ koo tabb wàlliyu yéege ko mu dem ca boroomam wàcc maase ak nit ñi siq ko ak ñoom seq ak nit ñi yàlla nañ ko yàlla may benn wàlliyu bi ne benn wàlliyu bi dafa yéeg daa yéeg tak wàccul jëmm ji ne fi ne du déggoo kenn du am bànneex ne du am bànneex budul leerug mahrifatu billaahi faxat lu àddunay damoo soxlawu ko moom dootu ko soxla du itteem ne dootu nekk itteem loo ko jox bu safee suukar du saf ci gémmiñam bu safee kaani dootu saf ci gémmiñam leeru mahrifatu billaahi moo fees xol ba dell mu dugg ca néeba du moyu àddina ne loolu day am ci wàllu yi ne day am su ko defee nag yow yaay xam kii fa mu ne nga dund ak moom ca noona ne soo deful loolu mën nga yàqule ci moom ne sooy xalaat ci mayug yàlla wàlliyu bu yàqul nit nit yàqoowul ci moom mbaa nit faatu ci moom ne wàccul ne wàlliyu woo xam ni kenn yàquwul ci maqaamam kenn deewul ci maqaamam ne boobu wàlliyu wàcc ko fi yàlla buñ ca bokk ne xalif général nag juróom-benn la ci réew mi yow kat yaa ci gën a néew ay at ne maa ngi ci 66 muy limu allahu ci la sama maam yéege wattam ci boromam ci la yàlla doog ma toog wutu ko doonte samay baay wuutu samay baay ak sama mag yi fi jóge yàlla yàlla ne benn wàlliyu ci réew mi ci xalif généraux yi boo xam ni bii du fanaan ci deru wàlliyu ne amu fi ne li ma wax mooy dëgg wàlliyu day lal ab daram matal dem taaw ba toog matal dem sët ba toog matal dem waaye der bi kenn du ko lalli ne der bi ku ca fanaan dolli ko ne li ma wax mooy dëgg juróom-benni wàlliyu yii ci réew mi jur xalif général yi seen sijaada yi kenn du ca fanaan te doo dolli ko billaahi ne li ma wax mooy li am waaye yow yaakaar a ngi ci yow ne yaakaar ne billaahi mu ngi ci yow ne yàlla bu mu tas ne li ngay ñaan mag ñi weesu nañ ko may gi ne weesu na ko yàlla na nga gudd fan yàlla boo fi gaaw a jóg ne say mébét
ci diine ji bokk gi islam bi tarixa bi yàlla na ko yàlla àggale ne maa ngi lay wax nga dëgëral sa ngemb ne Seydina Issa Sëñ Abdoulaye Thiaw daanoonu wax lu bari su ma musaa gàkk ci réew mi ne moom mi laay laaj ba président toogee noonu la ko waxee moo ma waxoon ni président Macky Sall maa ko jiitu ci pouvoir bi muy laata toog man député laa am déet ne sëriñ bi maa ngi lay ñaan yoonu Canaba ak Yoof ne bu fi ak ñax sax ne xale yi laayeen yi sëti sa maam yi maa ngi leen di ñaan na ngeen manko nekk leen benn te ngeen sàmm maqaamam kër gi te ngeen gar ci seen bakkan ne def leen ni man man saa maqaamam bay ah ne maqaamam góor gu mag maa Momar Talla garde naa ko garde naa ko garde naa ko ne bi ma toog ak léegi kenn xeebuma ne maa ngi lay waxaat ni la yaakaar mu ngi ci yow ne yaakaar Cheikh Mouhamadou Lamine mu ngi ci yow yàlla na yàlla gunge la yàlla na nga àggale mébét yépp ne mus naa ne dama amoon ab sëriñ ne ma di ko tarbiyewu keroog bi muy faj sama aajo di ma dimbali daf ni ma loo fi wut fii ci man ma ni ko dama bëgg nga jot li ma sama maqaamam bay billaahi du wolof ne sama maqaamam bay laa ko laaj mu dig ma ko te nuru na ko ne maa ngi lay dégg nga gën a góorgóorlu ne su neexee yàlla mu ne man yàlla natt na ma ci yow dama laa xool rek bëgg la ci sama xol barka salaatul fatiha wax naa dëgg bi ma njëkkee junj yoon yi ci néegam daf ni ma mooy kii tekkal gi ci kawam ma ne ko waaw mun ma kooku ndax am na lees koy digal miin na terrain bi di waaw waaw ne kaala gi bi ma ko maamraan di muur nee na booba Canaba lañ ñëw Canaba lañ waroon a dem am na ku wax léegi ni bés boobu fa la ko fekk man mii ne moom mii la àndaloon ne ak Seydina Issa nee na moom mii moom la àndaloon ak Seydina Issa nee na kaala gi ci yoonu Canaba la ko maamraan muure ne keroog daf ne dama laa bëgg a yónni Canaba nga ànd ak imaam yi ak muxaddam yi Seydina ci la bokkoon ngeen yóbbul ma saam njaar Baye Ousseynou Khoudia la moo génnoon àddina nee na bi mu ma joxee mission boobu dis ci man lool nee na nelawuma ba asamaan set safooram ñëw jël si ma
ni ma góor gi moo wax ma jël si la de. mu ne waaye gis naa ko mu solu de. ma ne ko ay loolu yàlla na am. lim ma yónni. attanuma ko. nee ma agsi. taar ba ak ni ko yàlla bindee. ak xëyba ji ko yàlla joxoon. ni yun rek. nee ma fekk mu mel melokaan woo xam ne. yéeme na. mu ni ma. Alassane. man de biig. nelawuma ba asamaan set. ma ne ko sëriñ bi ba jàmm. mu ne dama xam ni. diggante Canaba. ak Yoof. xalifa bu musa génn àddina. xalifa booba. mooy dem. jaale ji. man daal Alassane. lii di sama lool may yónnee ndaw. lu mel noonu am. may yónnee ndaw. léegi ni ñuy def. dama lay gunge. bu ñu demee. kàddu gaangoo. mu ni ma waa ana kaala gi. booba dama koo gàll ci sama kaw rek. ma ne ko mu ngi nii. mu ne ko teg ko ci bopp bi. ma ne ko sëriñ bi loolu ëpp na de. ngay kaalawu may kaalawu. mu ne ko xanaa sa baay daf daan kaalawu. mu ne ko waaw. xanaa du sa baay daf ci amoon ndigalul Seydina Isa ak Seydina Mandione. ma ne ko waaw. mu ne bés ni ki tey jox naa la ndigal ci kaala gi. ne nu war a ànd nag Canaba. kon man bi ma muuroo Yoff. Canaba ma jëkk a gis. ak muuraay googu. ne mu mel ni. la saxal kaala ga. Canaba bokk na ci. ba beneen kaala gi ñëw. beneen kaala gi ñëw. war a fekk si. booba. xalifab Canaba. ñëw fekk ma. may xalifab Laayeen. ne asaar amul. ne maam asaar amul de. ne loolu ci histoire. noonu la demee. ne kaala gi daal Canaba mucc ci. waaye loolu la ma wax. ni ma xalifa bu musa jóge Yoff. xalifa Canaba. mooy jóg jaale si. xalifa bu jógee Canaba. xalifa bu Yoff. mooy dem jaale ji. rus naa loola dog ci sama xilaafa man maam Alassane. moo ne fi mu nekk nii. ne am njaal. mottali kóllëre la. ne am njaal. bor la. des koy fay. ne te kat. ne saful yàlla. su ngeen di jaale si Canaba. su ngeen di jaale si Canaba. ne mooy man mii. yàlla yeex. ne defe naa wax ji mën naa koo yemale foofu. te ñaan. ne. ne ngeen baal ma rek nee na Amari Buubu. ne raison bi. ne yow daal yow laa ciy waxal. ne maa ngi lay wax saa yoo déggee sans porte parole. ne na ngeen jàppoo. Ibrahima Diagne. mboolem daayira sëñ ma dikke yi. maa ngi leen di sant. ci gunge gii ngeen ma gunge. ne seen gunge gi daal saf suukar. ne Ibrahima yaakaar naa Papa Dieye su ngeen demee. na ngeen ma ci santal nag Serigne Pape Mourtada moom Cheikh ma dikke ci mobilisation bi ngeen def tey. ne sama góor gu ñaaw ga. ne na ngeen ma ko santal ci seen taxawaay tey. ne sang bi. nga ñaanal ma nag ma yeewi ko. waaw nee na neex na ba du jeex. mais sëñ bi mënuma kii lay déglu. bu ndànk kii lay déglu. kii lay déglu.
waaw damaa defoon ni. nee damaa defoon ni. li góor gi wax. li góor gi wax. danoo mandi sax ci sa wax ji. ba ma defee ni jeex na. kon nee na kàddu gàngo. kàddu gi moom damay gën a gàtt. sëriñ bi jërëjëf. yaakaar naa ne am naa lu ma wax moo tax. bi nga ñëwee ñu am ay gan yàgg fi nangam naa mu leen déedéet kooku mooy borom kër gi. waaw mooy borom kër gi. mooy borom kër gi moom amul fu ñu koy nangam ci kër gi. ah yàlla defit fa tabaarakallaahu comme li mu wax ci gàttal dëgg moom xam na ma. waaw kon nag lu may jëkk a def rek mooy sant yàlla bu baax a baax a baax nag danga wax bu am solo xam nga sëriñ bi fii ñu toll ci mbaaxug yàlla ndeem ñu yorul dara sax ñooy àndalu waxuma laak nag ñu yor dara gis nga problème bu am kañ wax nga ko sànq ñëw ci ndangamu xalifa yi waaye gis nga këri diine yi dafa am lu am solo yàlla defal nu ko waaye nu ngi koy bëgg a sàggane waaw gis nga jàngoro yi li fi taxoon mag ñi sonnoon xeex ba dindi ko fi mag ñi danoo dem bu nu sàgganul sunuy sant moo fiy nekk jikko ja dem sant yi ne fi jikko loolu nag mag ñi nag yàlla baaxee na leen fa ñu sampoon seeni yëf nit mënu kaa simpi yow nag man nga faa taxaw fekk simpeeku nga tey wax si yaasan mii toog fa tabaarakallahu ci leneen ak ci lu bari bu ñaanalee sëñ Mouhamadul Amin day daal di dal sunu xel parce que xam nañu ko nag am na ko fi tuddee sëñ Alpha Mahamad sëñ Alpha la ka booleeg sëriñ Ablaay ca boppam ca Badar la ci Baye Aroona Pël moom la tuddee Mbay taalu be taawam sëñ Alpha la ko tuddee ñii cana ba fële ci cana ba Gosaas man Gosaas laa fere man Gosaas laa yéen Gosaas laa yéen frontière defe naan am nañ ko ca foofu ci fa lañ ma ferele Sëriñ Ablaay voilà muy nag fa tabaarakallaahu kon lu jiitu diggante bi ba kii lool Alpha nga nële toog defe naa ni mën naay rëdd ñoom ñëpp ñëw nañ fa ñëwaat fa nangamaat fa nangamaat fa nangam moo tax biñ nekk nangam kalifa baa nga nangam damay ree rek xam ni sëñ Asan ci biir njabootam la nekk kon ñu rafetlu nag sëriñ bi kàddu yi jóge ci yow bu baax lii nga ko ñaanal dañuy retourné wit ñaanal la lépp teg la ko ci kaw kàddu ju rafet du mën a weesu li nga fi wax gars yi yàlla yi dafa am fu nuy mënantee li tubaab di wax humilité man tawaadaa rafaahullah wa man takabbar wadaahullah lii foofu la mbir mi ne waaw ah ñu tudda fi sëñ Taala parce que loo ci gis day am joxoñ imaam Taala mële di wuyoo kër gi ci sama ci Cambérène ci sama quartier la ne mu di am solo ci àdduna man dafa am loo xam ne moo ma ñor ak leneen moom taxawaay yi mu am ci diine am ka ci defar lu def lu baax ak lu rafet ca fa mu ne bu ngeen demee ajul laajte waaw foofa nag moom lu may defit moom xam na loolu da caa bokk piir waaw nga xam loolu bu baax a baax a baax a baax a baax taxawaay yi rafet la am billaahi te taxawaaye nag moo niroog nag cene ba nag kañ yaakaar naa ni am na ko wax sànq Pape Mor Gueye ma lay wax na ko penc ma lool fa Sëriñ Ablaay waxoon keroog bu ñu fa ñëwee di jaare si góor gi waxaat na ko fa répété waat loolu ca mbir ya ak ni ko kii waxe noonu la amee noonu la ko Sëriñ Ablaay waxe
ba mu fa jógee la dem ci sëñ Madické ndax sëñ Alpha Mamadi xaritama woon waxaat loolu sëñ Madické man defe naa ni sëñ Madické bi ngeen daal defe naa fekk tase naa fa ak yéen ak njabootam kon man fa tabaaraka alhamdulilahi rabbil alamin nag amuñu frontière u diine kon ñu ñàkk fayda yàlla lu mu defalul frontière amuñu fit di ko defal frontière am na ku ne waatasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu hablullahi d'accord mooy alquran mooy l'islam ñaar la yàlla wax waatasimu fii loolu amri la mooy leen wala tafarraqu la naahiya la ñaar yàlla wax nga ko ci benn amara wa naha fi nafsil aaya mooy leen te bu leen tàqalikoo ci ñaan nangam kon bu lislaam rëddee yow nga dem taxaw fële yaa tàqalikoo te waxi yàlla sami'na wa ata'na la tudd fu nit ñen ne jullit ya di fa dajaloo nga ne yow bokkoo sëriñ bi muy lu nga xamante ni nag alhamdulilah kilifa yu baax yi fi ne ñun suñu réew da ngeen am kilifa yi yéen rôle bu rëy bu ngeen ciy joué Sénégal tey boo ko doon seet damay wax ni plus de 80% ay këri diine la ñuy wuyoo ñooñu nag bu leen yàlla defee ñu amante rek day daal di feeñ ci daluk jaam ñi te yaakaar naa ni nag mënunoo jaamu yàlla te amuñu jàmm am nay dëkk yoo xam ne wax fii wax ak yàlla bal yaa ngay tàkk tuy doo tala julli di kon jàmm ci la ba ca des réew comme nuñ ko waxee wax naa ko sànq moom am na lu ma li wax na dëgg ba may xam président ba may am ndoom bi tànk Macky Sall jiite naa ko ci fii ngeen toog tey kon ñaar yëpp la ñu yàlla baaxee nag ñu tegoon ci sunuy tànk nag te nag defe naa ni nag sëriñ bi yàlla loolu la fi indee nit de nga demal ca aaya ba diggante aadama ak malaaka yi ak nangam ca kaw ba yàlla ni indi aadamu maa laa taalamuun ni nit nag demal maa la dénk mu delli nag waa dama aadamal asma jox ko xam-xam jox ko dotuwaay mu dem taxaw tey bu ñu bëggee taxaw ni la lu baax nga ca pénc ma bokkoo ah dëgg yàlla ñàkkul fulla bu doon moom ca malakul aala lay yam yonente du fi wàcc kon ñooñ la ñuy waxal fu mu wàcce malaaka yi ca nit ña kon nit ca nit ña waaw bu ko defee nag lu ñuy yëkkati ci lu baax tey jii seen kàddu ci lu baax fu jëbee tey dina defar réew dina defar xol yi dina defar lépp te dañuy ñaan yàlla nag fa tabaarakallaahu ci seen barke yàlla gën a def jàmm gën a wàcce sutura gën a wàcce nangam bi ngeen di dugg si ñun réew mu ne day nangu la fa nekk ci tradition bi ngeen di dugg si premier ministre réew mi ngi fi toog ñu joxoonteeg moom teraanga adduna te muy lu rafet te yàllaa ko santaane diine la yéen ni muy tooxatil mulka te du la tàggu kon bu ko defee ba loolu nangam fa tabaarakallahu dañuy jël suñu réew ak suñu diine lépp ñu war kaa mën a jariñoo mooy ni kilifa yu baax yi yéen fu ñuy togge jàmm fa ñuy togge nangam bu leen dañ di ka nangam di ka répété di ka wax ay réew mi doomi réew mi rekk fi ne nag ndeysaan kon yàlla na lay def yàlla yàggal li nga yéene nag sëñ Mouhamadou kii mii du yow du lu bees xam naa la billaahi du lu bees xam naa la bu baax gis nga te ci ak taxawaay ci li mu yor ah dakaa yor rek ful la nag waaw sëriñ bi waaye ndem iblis mooy ñaan yàlla may ka waaw ñi mu gërëm nag seetal rek ndem iblis mooy ñaan yàlla nangul ka waaw ñi mu gërëm nag kon fa tabarakallahu danu leen di ñaanal yàlla bu baax nag yéen kilifa yi yàlla yàggal leen fii lii ci kanamu njaboot gi nga wax ko ci diggante fii ak nangam sëñ daara xaar
yàlla yàlla yokki leeram man dama bokkoon ci ñi ko daan déglu lool ci gàmmu Thiénaba Ibrahima suma xarita dafa naa ni Thiénaba gépp góoraa nga nële wax ak nangam defe naa kilifa yi fa jaar yëpp defe naa ni jaar naa fa ay yoon ci ay kilifa yu baax yi yu bare loolu nag da di ndono loo xamante ni gis nga Serigne Ablaye laa ni dara mayu ko leen gis nga adduna boo nangoo li ne ci yow nga nangu la ca kaca des jàmm ni coy xamul tax innal fadla bi yadillahi yoo teddu la tàggu moom nag loolu yàlla la loolu la ko defoon dafa nangul gaa yi yàlla yi lanu yor gaa yi yàlla yi nangul ka li mu yor te mooy loolu nag moo war a mën a nekk mais gis nga ku taxaw rek dóor sa dënd ni mën a ah yàlla kenn it dóor ni mën a te kenn mën a yëpp kenn moo lay man loo mooy yàlla kon sëriñ bi loolu rek nga fi jàngale ci nangam tànku mag ña kii nag sag ñaan ci moom doy noonu dama la bëgg a wax ne nag tëje fenn alhamdulilahi rabbil alamin kër gi xaj na ku doon séentu gaa yi yenoon tey làmb ki yëkkatee ka teg ñu bari defe naa ni juum nanu kenn yarewunu noonu déedéet man de damaa gëm ni sunu boroom boo xanaa li gën a tuuti def yàlla jullit bu ko mënula nangu sax ca nañ la seetaan parce que loolu dem yàlla ni teg waaye xanaa nga mën a wàññeeku sëñ Ablaye da daan wax ni bu yàlla defee nga bañ mu ni nga defa mu ni ñu suul la ñu rëdd sa kaw sëñ Ablaye ka daan wax kon moom dañu koy ñaanal yàlla bu baax a baax ni ngeen ko tuddee njaboot gi ñu ngi fii la ko dale ci rakkam sëñ Maam Libaas sëñ Mouhamadul Mokhtar mële di imam ratib ñoom ñëpp ak it njaboot gi fi toog lépp bu ngeen ni déggoon ci leneen xam nu ak Serigne Ablaye ak taxawaayam ngeen seetlu kon nag alhamdulilahi rabbil alamin ngeen xam ni nag ñaar de lañu boole wax naa ko moom Serigne bi dunu ko nangu mukk jël ko dóor ci nguur ñoo bañ xam nga lu tax yéen Serigne bi tootel mun ko mën tasaa ku xam fu mu commencé fu muy teere ku ko xam loolu fi bàyyi woon mag ñi ba ñu ànd ak Senghor ñu naan nii nële te pourtant nangam lenn la mag ñi tegoon seen tànk ba ñu gisee ne tootel mun ko mën tasaa la mag ñi xamoon nañu tàmbali ga xëj na yàlla nangam danoo bàyyeeg yàlla seen bopp ba tey di diine ji ñoŋ tey nag li fi nekk ci réew mi yàlla na yàlla def ñëpp jàmm muy teraanga këri diine yi laa ni wax naa ko kilifa lii jàmmal ñëpp rek fu nekk nañ fa compal ku ne looloy créer cohésion sociale mooy tax nangam ña ca des ne ca jàngu ba kooku ay réalité la diine moo ko nangu lakum diinukum waliya wax naa ko sànq ah yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko ca nangam ba mu yónnee ci xare ku ne gis na la mu ca wax ñu ngeen fekk ci seeni sawma bàyyi leen fa waaw ka nga fekk ci jàkka mu naan allah ko nga rey ko toj jàkka ja xutti biiri jigéen ñi ne allah ko lu doy waar anul islam man waaw kon nag yéen li ñuy wax islam confrérie suñu tarixa yi gaa yi ni woon du moom waaye tarixa yi tey moom la gaa yi bëgg mu andi jàmm àdduna kon nag sunu mag ñi sunu maam yi kenn naxunu ci kon téye leen yéenay kilifa yi ma tëje fenn sëriñ bi gis nga yàlla ci ak maandoom te bu ngeen may déglu su dama koy wax nee naa leen sunu këri diine yi turux yi bokk kenn mënu la taxaw tey fii nga toog ni 100% laayeen la 100% tijaan la 100% xaadar la 100% murit la xamul tax amul bu la neexee nga ni 100% julit la lu tax damay am fii maam muy tijaan maa am fële muy maam muy murit maa am fee muy nangam kon nuurun ala nuur nangam loolu yokkute la mooy réewum Sénégal ci diine kon ñëpp ñoo bokk téye leen ci loolu ñun ñëpp nag yàlla kuréerinu laa ilaha illallah muy malaan min ñu sànge ñun ñëpp sëriñ bi aqulu qawli hada di ñaan yàlla na la yàlla defal tawfiq yàlla na yàlla téeb seen ñaan ci réew mi ci teraanga ak ci lu baax ak kilifa yi yàlla naka yàlla nangu allahumma salli ala sayyidina wa sallim
آمين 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 لا إله إلا الله mbokk ngir daray Thiénaba TV du la rëcc bësal abonné bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am